ñu tej parti bobu mu may ma 5 minutes rek comme manam grand frère moy beure combat royal bi Modou Ama deug na Ama amna fi din kum fekk ci dini da ngay wacc ah ñun da dini yo na kuma ko wax jeru goor sok di re ak ñom girok boy sara yi neena amna din man na xawma malika la xawma lagros deug na wacc lo na fa ay ponkal ba tay waccal dini ah dini de ya xarna ni mom dini de xamna ma ngi koy wax jinni dima wedd ah dini de xamna ni mu kurihu ah lol day doyna war souci sa way li foré la dé li foré la dé mouranda foré la fi ko fi bëgg allu bour allu bour la dé bour rek fi mëna jëlé kenn ku dul bour ko bëgg jëlé ah ba bakkan do wati gangoram lay andal kum ñëwé dinam kum fa fekk dana lé hé waccal boy sax ñoy wax mu leen di araf tan amé boy mom dañ lay ru xam nga lool lepp amul solo xam nga lu am solo Ama Balde warna mëna bokk ak Modou Lo di entraîner ci din bi Ama Balde entraîner fi xam nga luy lambu ji suñu démé ba ci lambu ji lu way man sa morom nang ko def mais affaire du ci biti man dama contre sa mbeur bo xamanteni waxuma ci Ama Balde mais mbeur bo xamanteni da ngay nek ci biti di roubé rek pour ñepp li ngay dedet pour ñepp la wax man dama bëgg mbeur bo xam fekke ñëmé ah man bok duma dox sax ci lamb di saganté ak mbeur billahi wallahi mais bu ñu duggé ci biir geew do tok do taxaw da ngay daan rek wala ma daan lool la xam ko mais ay soir yi amu sens da ngay ñakul sa bop ci rek da ngay def luñ lay nawé quoi ñom ñaar rag bi saara togal wa rag bi ñom ñaar Ama Balde Modou tay lay xam ba xam nitu deug nga wala do nitu deug nak mais man mo lola faral lol na bu waxuma faral bi de lol ñepp xam nañ ko parce que parcelle nga deuk rag bi kan mo dakar rag kan mo dakar rag Ama Balde Modou yow xam nga lu fu Modou Lo xex mu Ama Balde xex ko fi kan mo dakar rag lay laaj kan mo dakar rag Modou Lo mo dakar rag xam nga même man sax mo lol la wax man mi yor mi ko na man nak dama bëgg nak lima lay laaj nga makoy wax dama la koy wax parce que Ama Balde mbeur la mais dama ni la Modou Lo mo dakar xex mais dakar xex tok to daan lol la la bëgg xamal ay lu leer da nañ ko ñaanal ndab nak té tamit luñu mëna mu def na am ndab dañ ko xam buñ ko xamé dañ ko wax buñ ko xamul ah ñu and ak mom ci lol mais dama ni la da ka xex taxuto am ndam lu mëna xew na respecter Ama Balde té xamni combat bi bëre na ku ne mais combat bi nak combat la quoi bokul station yi du ben arbit bi mom bu sifflé rek mom Ama mom lu taxaw ci kanam da ko fi jëlé lol arrangé na mo ah xamna de lenn mom fausse garde lañu bëré dé ki droite la ki gauche Modou moy garde normal Ama moy fausse garde Ama na soura la jeli bi rek man na sori de bu sori man na lepp ta xel ci bir wala ndor la pir kil de wa lolep man na am ci bir beure bi pour mus ki ko quoi te xamna tamit na Ama Balde bu ñu yoti na lire beure bi tamit ci luma japp wala sentu nga ci dor mu daan en lire kay bu ci amé du bax en lire kay yalla bu am rek yalla combat bi gawa jeex ndax lan ah ndax dañu bëgg am ndam rek ñibisi xamna en lire mom duna arranger quoi arranger yeen ah combat bi lu mu gëna yag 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 man nañu arrange mais xamul dama waxal lool gis nga mu ranta bu lu yobbu sa mbeur diko ñaanal yalla muy dem en légir worul baxu ci sa bat bis bu lu sa bis worul lool mo fofu lay waxe du question de Modou Lo mop en balé kofor wala la no waxe wu moko non lamb worul da nga ñew do jek da nga ñew bu bir lamb jek rek loolo tax may wax amna solo joxal ma sara sara siar na delo na la siar mu ranta ñoy sant baax baax ñoy sant wëre wëre balancé bu fas ah ok depuis lor lu gayo wa ouais sans amna combat de ñoy wajal combat ni waaw yow kan mak arsenal ah arsenal bu papa arsenal bu papa kan waaw ñoo ñoo ci waccay ba eh Modou Ama noko gisse ah Modou Lo am lamb la rek waxuma lamb la rek man dama bëgg mbeur mu xam lamb diko dekkot wa non lamb la rek wax deug neex yalla Modou Lo yag na am combat yag na am bis bu ne ah am mbeur la ci biir mbeur yi ah mbeur la ci biir mbeur yi bu ragé avantage tan Modou Lo am ku ne meuna dan sa morom 50 50 la jox du meune ki mo meun ab bisu lamb ñom ñaar ku nekk meuna yobu ndam sa kër ah sentu nga ci combat bu yag non combat bi lu mu yag du wess 3 minutes
ci entraînement wum beuri top len fi ci dindi ma sha Allah wax deug yalla ñuy ño xamanteni ñu am jom lañ ñu nango liggey lañ parce que yakarna comme lima jooni wax leg rek neena bu la sa yaay topan ngay dem entraînement ba nga wacc ci autoroute bi dugg ci dindi fi ni ci xur wi dana lay no dom deppal li wërsek jaruko parce que fi lu nek xajna fi quoi mais ma sha Allah di xalé yu am jom yalla na len yalla defal jamm liñ bëgg ci lamb lepp yalla defal len ko ba benen yon inshallah ak ci yenen beur ak ci yenen entraînement la min jaajeuf